maa ngi leen di siyaar de ba am ngeen jàmm rek. Idrissa Seck Idi borom 2022 damay bàyyi politique xam naa daa xamul ne ñu ngi si 2023 moom day dax dugg si làng gi bëgg a fecca. Idi dax dugg si làng gi bëgg a fecca xamul ban tànk la ñoo commencé xamul na daa war a teg gauche wala daa war a teg droite kenn xamul li lan la nii Idi laay li naan daxaar du saf safaat loolu de moo la nar a dal man ba ma laa dee rek mu la jaay intellectuel di jaay xaw ma nan lañ kaa waxatee waaye wallaay di nga xam ne doo dem Idi doo dem de mu nekk ni kay c'est fini pour toi kenn xamul na daal dugg kenn xamul na daal di génn ma la wax mu naan Macky Sall coupe du monde bi la am dans 4 ans est-ce que mën nga ma faa gunge xam neen fu mu bëgg a waxee te yaakaar na ma xam neen ba baax fi mu bëgg a waxee waay di la waay mu ngay génte nii waay